أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون bokki jullit yi ñuy déglu bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel dellu siwaat ci liggéey bi nu baaxoo woon a def muy nettali xise yonente yi te ñu bari ci taalibe yi doon sàkku ñu nettali leen xisab sayidina Isa alayhi salaatu wassalaam daddi sayidina Isa béréb yi ko sunu borom tudd ci alxuraan lu ci ëpp daf cay tuddaale way juram wu jigéen Maryam te lu ëpp buy tudd Maryam dina tuddaale Zakariya mi ko yar Zakariya saa bu ko tuddee dina tuddaale Yaxya mu mel ni kon bu nu jiitaloon sayiduna Zakariya annabiyu alayhi salaatu wassalaam ak doomam Yaxya tudd sayyidatuna Maryam doo ko tudd Isa jàngat ko dana doon lu am solo moo tax ñuy wax nabiyullah léegi kon waxtaan wi tey ñu ngi bëgg a waxtaane Zakariya ak doomam ji ñuy wax Yaxya alayhima salaatu wassalaam turu Zakariya nag ñëw na ci alquran lu mat juróom-ñaari yoon ci suratu Ali Imran ak ci suratu Maryam ak ca suratul An'am ak ca suratul Anbiya fu ci na suñu borom tudd na fa turu Zakariya waaye daf koy lëkkale ak Yaxya sun borom wax ne wa Zakariya ayis naade rabbahu rabbi la tadarni fardan wa anta xayrul warisin mun yonte bi fàttalikul leen xisab Zakariya ba muy woo boroomam di wax ni yàlla ba ma bàyyi ma wéet ndax yow de yoway ngeen ji way donn yi tudd na ko ja suuratu Ali Imran wax ne wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyasa kullu min as-salihin wax ne Zakariya ak Yaxya ak Isa ak Ilyas ñoom ñëpp ci ñu baax ñi lañu bokk waaye ba muy tudd xisab Maryam ak soxna si Imran soo see doon ñaan doom bañ may ko Maryam bi muy tudd xisa bi tudd nañ ci yar gi mu ko yar ci suratu Kaafir noonu Zakariya nag aw askanam wóote nañu ci waaye li ñu dëppoo daal mooy ni ci sati yonte yàlla Daawuda la bokk alayhi salaatu wassalaam Daawuda bokk ci sati Yahuza di doomi Yaqub kon min waladi Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim abul anbiya mu nekkoon di denc soxna suñuy wax Ashba bintu Imran Ashba moomuy ak Maryam mi way juru sayiduna Isa ñoo bokk ndey ak baay seen ndey mi ngi tuddoon Hanna moo nekkoon soxna Imran jur ñaar ñooñi Imran mooy kan Imran doom ibnu ku ñu wax Mataan ibnu Yaamim moom itam mu bokk ci sati Daawud alayhi salaatu wassalaam Ashba moomi di magi sayidatuna Maryam mooy way juru Yaxya ibnu Zakariya kon Yaxya
doomu ndeyu sayiduna isa la alayhim asalaatu wasalaam. Zakariya mi ngi nekkoon di ab menuisier daf daan yett lu mu doon liggéeyam ni mu wàcce ci ni mu dikki ci xadis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Zakariya yahud yi dañoo siiwal ne moo def ñaawteef ci sayidatuna Maryam ba tax ñu rey ko. ñu koy rey dafa daw ba ci ak garab ga ne ko ñëwal yow yonent bi yàlla ñëwal mu ràq la mu dugg waaye seytaane topp ci ginnaawam jàpp ci lafal mbuma mu tuut di ci feeñ. ba ñu ñëwee mu yor jëmmi nit ni leen lu ngeen doon topp wut ñu ne ko dafa am ku ñu doon topp ba fii gis suñ ko mun leen mi ngi ci doon garab gii la tàggat da ko njabar ba dugg ci biir ñu ne ko de loolu mënut nekk mu wan leen catul mbumi ni leen mi ngi nii ñu rees ko ba xar ko ca garab bi xar ko ñaari gaal. loolu mooy li sax te Ibnu Kasir andi ko Muruju Zahab bu Mas'udi it andi ko kon liñ saxal daal mooy Zakariya mooy ki nga xam ne moo duggoon ca garab ga ñu xar ko ñaari gaal. ñu wax nag ni Ashba moom mi di soxna si Imraan nag bi mu amee doom mu Yaxya dafa daw ak moom ngir buuri Misra yi nga xamante ne dañ daan faagaagal nit ñu baax ñi mu demee ba doon magum jëmm suñu borom yónni ko ci bani Israël mu tàmbalee woote ci diini islaam di jaamu yàlla di woote ak jaamu yàlla di leen ragalloo mbugalum yàlla ci waxtu woo xam ne nag booba ak kàccoore dafa tasaaroo woon lool yàq-yàq yi bari lool ay buur yu kàccoore yi nekkoon fi booba daan tooñ nit ñi di yàq ci kaw suuf di def daal yoo xam ni doy na war dawuñu sàmmoonte it ak orma yi seen yonente boobu ñu bari ci nit yàlla yi ñoo leen rey ñu bari ci yonente yi ñoo leen rey ñoom buur yooyu ba tuur lu bari ci ay deret ka ca gën a fetteerlu gën ca ñàkk solo nag moo ko ñu wax Hérodis mi nekkoon Palestine nekkoon fa ab gouverneur moom mi moo digle ñu rey Yaxya te jubluwu ci dara lu weesu seral xolub jigéen ju mu doon bëgg rek dana ñëw ci xisab Yaxya insha allah ci kanam. Zakariya moomu daje nag lu bari ci ay lor ci bani Israël ak àttekati bani Israël lor ju taratar mu daje ci ak moom njàqare yu bari bari toftaloo ci kawam ak i tartar yu diis waaye lépp mu muñ ko rek muñ gu rafet moom Zakariya. bi mu demee nag ba néew doole màggat da ñaan sun borom te sun borom net li ñaan gëm ñaanam ci alquran wa Zakariya إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا كاف هي عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا te loolu mooy fàttalikul waxtu wa Zakariya di woo borom mu woogu suufe heure bu guddi njëpp ni tekk mu ñaan yàlla ne ko man de néew naa kàttan bi jaaw naa te it li ma la daan ñaan lépp di dawuma ci gis lu dul ak wuyu tamaloo ma lu dul wuyu sama ñaan bu mu ñaanee nag ñaan ko gi ci la ko suñ borom maye doom muy
Yaxya. Zakariya moomu nag moo yar Sayyidatuna Maryam. Zakariya dafa dencoon mbokk Maryam loolu la ñu bari ci borom xam-xam yi wax ak donte am na ñeneen ñuy wax ni yaay ju ndaw Maryam la dencoon waaye ñu bari ci ñoom daal liñ dëppoo mooy mbokkam magam ju jigéen la yoroon. Xanna mi nekkoon soxna si Imraan bokkoon ci jaamukatu yàlla yi bokkoon ci jigéen ñu baax ñi moom itam màggat te amul doom ju góor waaye benn bis mu nekk ci ron ak garab gis am picc muy lele ab cuujam xemeem loolu doom ju góor mu ñaan yàlla ni ko ba mu mayee doom ju góor Nézer ni ko dama koy boole ci jaamukat yàlla yi nga xam ne dañuy féetewoo jaamukaay jàkka ji. di liggéeyal jàkka ji di liggéeyal nit ñi di liggéeyal yàlla ci biir jàkka ji loolu mooy inni nadartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni. booba Nézer mi daan nekk nit ki fab doomam jox ko yàlla bu koy jox yàlla it day dem joxe ko ci jàkka ja mu bokk ci ñay liggéey di bale di defar féete fa du fa jóge mukk te du dafa dem ba majeur bu demee ba doon mag nag ba baalix foofu nag mooy tànn bu bëggee sax wéyal liggéey boobu jàkk ji baax na bu bëggee dem yoonam it mu dem yoonam waaye bu muy doon gone daal nga koy joxe foofu jox ko yàlla mu nekk ci jàkk ji di liggéey. waaye mu ni Imraan mi nekkoon borom këram it nag bi muy faatu booba mi ngi ëmb moom soxna si boobu mi ngi ëmb Sayyidatuna Maryam moomu alayhi salaam. bi mu amee doom gis muy jigéen mu ni rabbi inni wada'tuha unsa li ma neseeroon day bëggoon mu nekk ci jàkka ja di leen liggéeyal day jur naa ko muy jigéen te jigéen day xam naa ni mënut loolu yi ndax li koy gaar ci ay regal ak yu demee noonu daal ni wa inni u'iizuha bika wa laysa zakaru kal unsa sunu borom dani wallahu a'lam bima wada'at yàlla xam moo gën a xam lam am wa laysa zakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryam daal ni góor de bokkut ak jigéen ndax la góor di man ca taxawaayu jàkka ji jigéen du ko mën maa ngi ko tudd nag Maryam nag li muy tekk mooy al aabida al xaadima jaamukatu yàlla buy liggéeyal yàlla ci jàkka ji wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani ar-rajiim mu ne maa ngi koy muslul nag ci yow moo koy sëtam moo koy doomam maa ngi leen di muslul seytaane Xanna bi mu amee doom ji muy jigéen mu ñaan googu yi daf ko daal di lëmës ci aw morso daal di koy yóbbu ci jàkk ja jox ko boroom xam-xam ya fa nekk ñu doon sati Haaruna ñooñu ñu daan féetewoo baytul maqdis ni banu Sayba di féetewoo Kaaba gi rek di ko yor ñoom ñoo féetewoo loolu ñoom mun leen jël leen kii ab Nézer la bu ma neseeroon waaye ñu daal di koy jëkkante ngir doomi seen imaam la di doomi seenub sang di Imraan ci boroom xam-xami bani Israël yu baax yi la bokkoon ba noppi doonoon kilifa jàkka ji jamono boobu ñu daan def kuñ fa masaan indi ca jàkka ja dañuy tegoo ay bant ba xam kan moo ko ci war a yor bu ñu indee kuñ neseeral jàkka ji ngir mu liggéeyal jàkka ji ñoom kilifa ya fa nekk dañuy tegoo ay bant ba xam ku ko ciy féetewoo Zakariya boobu moo nekkoon yonante ci jamono boobu mun leen maa ci gën a yaay ngir
magam nekk fii fi man ma téye ko yar ko moo gën waaye rek ñu gàntal loolu yi ni ko daal fokk dañ koy tegu ay bant rek nañu tegu bant yi mooy dañuy sànni seeni xalima ci dex gi dexu ordon koo ci xam ni xalimaam fee na ci kaw ndox mi moo gën a yaay ci yar doom joji ñu daldi dem ca dex googu sànni seeni xalima yañ daan binde tawreet xalima Zakaria fee ci kaw ndox mi ñoom seeni xalima diig Zakaria jël ko yóbbu ko ca soxnaam sose nga xam ne mooy yaayu Yaxya mu toppatoo ko nàmpalul ko ba mu màgg mu yóbbu ko ci benn saal ci biir jàkka ji foo xam ne ku fa yéeg fokk ci ab échelle ngay jaar pour mën faa àgg kenn du fa dem ku dul moom Zakaria bu masaan génn dafay tëj bunt bi yor caabi ji wóoluwu ca kenn saa bu soxna si mbasaan gis regal mu génnee ko yóbbu ko këram mu nekk ak mbokkam moomee di yaay Yaxya booba muy jeexal regal bi mu doon ko indiwaat Zakaria daan gis nag lu bari ci ay karaama ci ni sunu boroom wattoo soxna soos yi daana ci gis lu ko yéem naka jëkk loolu mooy li sunu boroom wax ci alxuraan ni fa taqabbalaha rabbuha bi qaboolin xasanin yàlla nangu ko nangu gu rafet wa ambataha nabatan xasanan saxal koy sax gu rafet wa kafalaha wala wa kafalaha Zakaria mu yarloo ko mbaa mu yar ko rek am na ñuy bind wa kafalaha Zakaria yàlla yarloo ko Zakaria am ñuy bind wa kafalaha mu yar ko Zakaria nag kullama daxala alayha Zakaria al mihraba wajada indaha risqa saabu Zakaria dugg see foofu ci mihrab bi fi muy jaamoo yàlla fekk fa wërsëg ni ko yaa Maryamu anne laki haza lii fooku fu mu la bawoo qaalat huwa min indillah inna allaha yarzuqu man yashaau bi gayri xisaab li ci yàlla bàyyi ko yàlla nag mooy wërsëgal ku ko neex ci lu dul xisaab am ci ñenn ci mufassiroon yi ñuy wax ni dara de saa bu fi ñëwee dafa fekk fruit boo xam ni dëkk bépp sax amu fi nit kenn du ko gis fenn am ñu ni fruit noor lay doon ci jamonoy sedd jamonoy tàngoor mu gis fruit sedd ci jamonoy tàngoor bu dee jamonoy sedd it mu gis fruit boo xam ni jamono tàngoor la war a am mu doon karaama bu ko suñu borom defal soxna si doon ko ab jaamukatu yàlla moom sayyidatuna Maryam moomu guddi ak bëccëg muy jaamu yàlla bañ di ci sadd aw lépp ci mën a toppam yàlla ci bani Israël gépp di naan diw de mën a jaamu yàlla ba mel ni Maryam lim siiwe woon it mooy melokaan yu rafet ak jikko yu tedd loolu nag indil na Zakaria xalaatug ni ginnaaw sunu boroom mën na ko andi lii ci jamono bii mooy fruit bii war a am ci jamonoy sedd mu may ko ci jamonoy tàngoor fruit bii am jamono tàngoor may ko jamonoy sedd ginnaaw sunu boroom mën na loolu daal war na mën a may doom ak li muy nur lu yenu di kumaana te booba mag la soxnaam it waxuma la sax mag gi waaye dafa ca boole woon doon ku jaasir jurmel doon jigéen joo xam ne dawul am doom naka jekk ba muy doon gone mu boole ci nag di màggat boole ci waaye bi mu gisee karaama gu yéemu googu rek yàlla defal ko sayyidatuna Maryam mu xam ne lu ne mu delloo si rek kàttanu yàlla daal di ñaan suñ borom mu may ko
doom ju ragal yàlla joo xam dana ko donn ci xam-xam ak nubuwa gi di jàngal nit ñi aw yiw hunaalika daa Zakariya rabba foofee la Zakariya wooye boromam ni ko rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka samihu du'a maa ngi ñaan nga may ma njaboot gu baax ndax yow de kuy dégg ak ñaan nga ci beneen aaya bi mu wax ca ne wa inni xiftul mawaliya min waraa'i wa kaanat imraati haaqiran man di ragal naa sama mbooloo mi ci sama gannaaw ñu yàq sama gannaaw mbaa kenn du leen teg ci aw yoon te sama soxna si dafa jaasir du am doom léegi nag sa kàttan ñaan naa la nga may ma doom ju ma mën a wuutu ci taxawal diini ji ak saytu njaboot gi mooy fa habli min ladunka waliyan yarisuni wa yaris min al yaqub waj'alhu rabbi radiya foofu mu nettali suñu borom nettali foofu yi wax jum wax ak yàlla ni ko may ma njooboo doom joo xam ni dana ma donn di donn ak nubuwa ak xam-xam ci àllu yaqub nga def ko mu doon ku ñu gërëm ca surtout Mariam donn ma ci xam-xam ak nubuwa ak atte bi ci bani Israël ni ay baayam daan def baayam muy sëti yaqub bi waaye jubluñ ci sax donnuk alal waaye Zakariya ginnaaw bu mu ñaanee yàlla doomam jooju suñu boroom bégal ko yabal ay malaayika ñu xamal ko booba mi ngi ci mihrab ba di julli ni ko suñu boroom may na dana la may doom ju tudd Yaxya doom ji turam woowu kenn musu ko am amut turando fa naadatu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fi lmihrab anna allaha yubashiruka bi Yaxya musaddiqan bi kalimati min allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin malaayka yi woo ko boobu mi ngi taxaw ci mihrab bi di julli ni ko yàlla dana la bégale doom ji tudd Yaxya mu doon kuy dëggal baatub yàlla te mooy ki jëkk gëm Isa nangul ko nangu ni kalimatullahi la doon ab sang di ko aaru di ab yonante bu bokk ci way baax yi suñu borom dal ni yaa Zakariya inna nubashiruka bi gulaamin ismuhu Yaxya lam naj'al lahu min qablu samiya loolu mooy amut aw turandoo wu tuddoon noonu jëkk ko bi yonent yàlla Zakariya biñ ko suñu borom bégalee ci doom jooju mu wax yàlla mu tàmbuli nag di sàkkoo gëstu di laaj ci anamuk yéemu rek yéemu ni jublu ci sax sikki sàkk waaye yéemu ci kàttanu yàlla googu jubluwu ci sikki sàkk waaye yéemu la ci jublu ndax ambiya u yëpp ay xaarifuna billaahi lañ ay yaqiin lañ am seen diggante seen borom ci ne yàlla lépp la man waaye rek mu yéemu daal ni rabbi anna yakun li xulaamun wa kaanat imraati aaqiran wa qad balagtu min al-kibri utiyyan man laay amee doom te man de sama soxna dafa jaasir te it màggat naa wax nañu ni boobu mi ngi am juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñett juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent soxnaam am juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñett ba noppi ba muy doon gone sax dawul am doom jaasir la defoon waaye noonu la ko suñu borom tontoo malaaka yi tontu ko ne ko kazaalika qaala rabbuka huwa alayya hayyin noonu la ko sa borom waxee te yàlla nee na lu yomb ci man la te bindoon naa la doonoo dara ki la bindoon doonoo dara nag war naa mën a bind dara ci yow ak sa soxna ginnaaw bu ngeen amee yéen wa huwa alaa kulli shay'in qadiir mu ñaan suñ boroom ne ko kon wan ma màndargam ne doom joji boo ko
ko soxna si ëmbee lan mooy màndarga mi mooy rabbi ja'al li aaya mooy wan ma màndarga xaala aayatuka allaa tukallima naasa salaasa layaalin sawiyyan mu ne ko sa màndarga mooy nga dem ba saw làmmiñ tëju doo mën a wax ak nit ñi benn baat te dara jotu la waaye wax nga dul man saa boo gisee loolu rek na nga xam ne màndarga maa ngi noonu bi mu demee ba gis màndarga moom yi mu génn ak mbégte daal di junju ak njabootam ni leen an sabbi fa awxee ilayhim mooy mu junju leen an sabbihoo bukratan wa asiya dee leen sabbaal ci suba yi ak ngoon yi ñu wax na ne ni ko suñu borom wax ne ko allaa tukallima naasa salaasata ayaamin illa ramzan waskur rabbaka kasiran ñun def ko wax ne ko del tudd sa borom ci sa xol lu bari ñenn ñi ni déedéet day def saa bu bëggee tudd yàlla moom yàlla lam ñu dina boy ci tudd yàlla waaye mënta wax ak nit ñi lu loolu mënta wax ak nit ñi dara mu junj leen ne leen sàbbaal leen yàlla suba ak ngoon mooy julli ci suba gi ak ci ngoon gi rek suñ boroom nag jàngal nañu ci jaamam boobu di Zakariya bi mu sàkkoo sunu boroom may ko doom juy àtte ci bani Israël yàlla wane na ne wuye na ñaan googu jàngal nañu ci alxuraan yi ñaan googu bi mu ko ñaan dama ko wuyu wa Zakariya isnaadi rabbahu rabbi laa tadarni fardan wa anta xayrul waarisiin fastajabna lahu wa wahabna lahu yaxya wa aslahna lahu zawja kon saxal na ni Zakariya ba mu wooyee boromam ni ko bu ma bàyyi ma wéet ndax yaay ngeen ji way doon yi suñu borom nee na nu wuyu ko may ko yaxya defaral ko soxnaam kon mbirum Zakariya gént loolu yi mooy dem ba màggat soxnaam màggat ñu dem ba naagu ci jàpp dootuñu mën si am doom waaye mu jàpp ci xam kàttanu yàlla nangu ko ñaan ko yàlla nangul ko ñaan ko wi faatu Zakariya ak faatoom yahood yi ñoo ko rey wax nañ ne li sabab rey ga mooy bi ñu siiwalee ci bani Israël ni Maryam dafa tollub diggante naafeq yi dañoo tuumaal Zakariya ni moo ko def ñenn ñi tuumaal ko ku ñuy wax Yuusuf an-Najjaar ku daan jaamu yàlla ca biir jàkka ji moom itam waaye wax nañu ni tuuma jooju ci lañu teg rey gi ñu ko rey moom Zakariya wax nañu ni dafa dem ba dugg ci ak garab waaye dañoo riis garab googu xar ñaari gaal moom Zakariya ñu rey ko rek ci kaw tooñaange ci loxol yahud yooyu yi mu faatu doon shahid am ñu wax ni lii sababu rey gi mooy ba ñu reyee doomam Yaxya dañ ko rey ci ndigalul gouverneur de Palestine bi ñu wax Hérodis ginnaaw buñ ko reyee ba noppi dañoo yónnee di wër baayam Zakariya mu làqatu ñu dugg ci topp ko ba mu dugg ci ab tool romb ak garab gi woo ko ni ma koy xamoon sànq ci kàttanu yàlla ni ko ñëwal yow yonent bi yàlla bi mu ñëwee garab gi xar ci kàttanu yàlla mu dugg ci biir waaye mu daal di këpp tappoowaat ba mel ni dara newu fi waaye noonu yàlla bi di Iblis ñëw jàpp ci catul mbu mi fexe ba dara di feeñ ci moom bi mu ñëwee mu wax leen ni leen lu ngeen di wër ñu leeral ko mun leen mi ngi fii dëggaluñ ko mun leen catul mbu maa ngi ni ñu res garab gi ba xar ko ñaari xaaj waaye ginnaaw bi sunu borom yabalal na leen ki yées ci nit ñi moom itam mu fayul Zakariya moom fay gu metti ndax rey na rey gu tara ñoom bani Israël sunu borom nettali nanu tooñu gu yahuud yi ak rey gi ñu daan rey yonante yi ci alxuraan nee na afa kullama jaakum rasulum bima la tahwa anfusukum mustakbartum
saa bu leen ab yonent ñëwalee indil leen lu neexul seeni bakkan ngeen rëy rëylu fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtuluun di la wax ci alquran ni fa bima naqdihim misaaqahum wa kufrihim bi ayatillahi wa qatlihim al anbiyaa bi xayri xaq ci fecc gu ñuy fecc kulëre ak weddi gu ñuy weddi kiimaane yàlla yi ak rey gu ñuy rey yonante yi ci lu dëgg wa qawlihim qulubuna qulfun bal tabaa allahu alayha bi kufrihim fala yuminuuna illa qalilan ci suratu Nisaa kon duros yi ñu ciy jàngee ci xisab Zakariya boobu la ci jëkk rek mooy solos ñaan am gum am solo ci ab jullit te mi ngi feeñe ci soxna si Imraan mi jëkk ñaan yàlla may ko koo xam ni dafay nekk di cërub jàkka ji ba ko suñu borom defee muy jigéen def na ko mu doon jigéen joo xam ni ku xar baax la ci ak jaamu yàlla ak ci dëddu àdduna ba moo jur yonent yàlla Isaa mu bokk ci ulul azmi mina rusul kon ñaan ëpp na zagane naka noonu Zakariya moom itam bi mu gisee karaama bi suñu borom defal sayyidatuna Maryam mu dal di ñaan boroomam lam jàppoon ni lu jomb la daanaka waaye mu ñaan xam ni kàttanu yàlla mën na lu ne mu ñaan ko yàlla waa te mooy hunaalika daa Zakariya rabba jële nañ yët ci Abu Hurayra radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni guddi gi bu ñetti xaajam demee bu xaaju guddi gi demee sulus bu njëkk bi wala xaaju guddi gi sunu borom day wàcc ba ci asamaan si ngay jëkk a jot daal di wax ni ndax amul kenn ku may laaj dara ma jox ko ndax amul kenn kuy jéggalu ma jéggal ko ndax amul kenn kuy tuub ma jéggal ma tuub ma baal ko ndax amul ku may ñaan ma wuyu ko xadis boobu Buxaari yu ak Muslim Tirmisi Ibn Maaja Nasaa'i ak Imam Malik ak Daarimi yi ñoom ñëpp nettal nañu ko muy xadis bu wér kon sa yii dañ koy tudd da ko sunu borom daf ko wax ci alxuraan ngir bëgg nu roy leen nu roy su yonente boobu ci xam ni kàttanu yàlla mën na lu ne ñaareel bi liñ ciy jàngee ci ñaareelu dars bi mooy yàlla ku mu àndal bu àndeek yow nit ñi dañuy jëkkante ci defal la bu àndul ak yow nag ka la gën a jege moo lay jëkka won gannaaw loolu dafa leer lool ci jëkkante gi ñu doon jëkkante sayyidatuna Maryam ngir yar ko ba bëgg caa xeex ba atan caa xulo wa maa kunta ladayhim iz yulquuna aqlaamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa maa kunta ladayhim iz yaxtasimuun waaye ñetteelu liñ ci jàngee mooy karaamaatul awliya maanaam teraanga ji suñu borom di teral ay wàlliyoon xissa boobu ñu ngi koy jàngee xissa boobu di wax ni soxna si dañ fay fekk wërsëg wi ñii nee nañ furwe lay doon ci jamono jum warta mën a am muy jamono yi sedd mu gës fa furwe jamono tàngoor mu gës fa furwe jamono yi sedd léegi borom xam-xam yenn nat yi ne déedéet xam-xam la bu ko yàlla jox boo xamante ni daf ko yéem moom ci yéem bopp moom yonent yàlla Zakariya waaye wërsëg la daal wërsëg bu ñu maa doon rek karaama la ñu di ci jàngee rek ni amul benn jullit buy góorgóorlu digganteem ak boromam sàkku cofelu yàlla te du suñu borom dana ko teral dana ko jox teraanga ju moo xam daf koy xaral baax wala lenn ci luwaay ñu bëttal ko muy fi ñu daan jaar ngir nangam moom bañ ko fa jaarale wala dara lu ràññi ko rek waaye jullit bu dëggal ba na diggante ak boromam daal teraanga jooju suñu borom dana ko defal waaye ñu jànge ci ne ndeke ñeetaane dagan na ñeetaane nag Zakariya dafa mébét am doom ju baax ju mel ni soxna si joo xamante ni ku ragal yàlla doon ku ko mën a téyel gannaaw mel ni yëg-yëgu gis nit ko am lu la yéem nga yéem ko bëgg ko ñaan ko yàlla loolu doomu aadama la ko yàlla taqaleel bu dee lu jëm ci àdduna moom la ñuy bañ nga di ko mébét ndax mën naa andi nit ki ci kañaan waaye bu dee lu jëm ci yàlla moom dañuy aw tagg lay doon ci nit ki ndax nit ki saa bu gisee cër bu nit am ci boromam mu mébét ko góorgóorlu ci jëm ca loolu moom lu diine tagg la waaye bu dee mbirum àdduna nag mébét lenn lu nit am ci àdduna si dañ koy bañ nga xam ngir mën naa yóbbu nit ci kañaan
kon yëg-yëg bi benn bi la waaye bu dee lu jëm ci mbirum yàlla luñ tagg la bu dee lu jëm ci mbirum àdduna nag tagguñ ko yëg-yëgu gis lu nit am nga am ca xeymamteef di ko mébét moo tax suñu borom ni wala tatamannaw ma faddala allahu bihi ba'dakum ala ba'd bu leen fekk mukk lu nit mayug yàlla gu yàlla may ab jaamam ngeen di ko mébét bu dee ci mbirum àdduna la wax bu dee ci mbirum àdduna ndax bu dee ci lu mel ni lu jëm ci mbirum yàlla ñeetaane bëgg nañu ko ci ndax boo ko ñee rek da nga jóg sàkku te boo ko sàkkoo yàlla mën la ko may yonente bi nee na laa xasada illa fisnayn iñaan day amul ci yenn waaye fekk ne baatub kañaan la jëfandikoo foofu waaye ribta ñeetaane la jublu ñeetaane day warta am ci lu dul ñaari mbir lu dul ñaar ñi képp de bu ñeetaane amee ñoom lañu war a ñee muy nit koo xam ne suñu borom daf koo may alxuraan mu koy taxawee guddeeg bëccëg ak nit koo xam ne suñu borom daf koo may alal jooju mu koy dépensé ci yoon yàlla guddeeg bëccëg ñaar yooyu donc nga jëla ñeetaane waaye dinañ ci jàng it ba tey solo si yar ndax yar gi mu yaroo ci loxol yonente boobu muy Sakariya mu soxna si tax na mu bokk ci tànnee fi jaamukat yàlla yi ak dëddu àdduna lépp daje ci moom ci lu ñuy sàkku ci nit ku baax waaye ma ni xissa alxuraan yi nag jublu ci rek mu doon xissa bu ñuy net li nga xam ne nii la demee woon waaye lam ca jublu ci ab jullit mooy mu doon royteef ci ñun ndax yonente yi ñooy yamukaayu doomu aadama yi kon nañ leen jàppee royteef fuñ jaaroon fu ne rek aw yoon la imraatu Imraan neeseer gi mu neeseer li mu ëmb neeseer koo jox yàlla ngir mu di ko liggéeyal ca jàkka ja nit ku ne daf ci war a toppandoo seet loo mën nga jox ko yàlla fab sa doom joxe ko ngir jëm yàlla fabal sa alal joxe ko ngir jëm yàlla yaay Anas ibnu Malik day ba yonente bi ñëwee Madina daf ko andi ci yonente bi ni ko xus xawaay demaka waddahullah lahu jëlal kii muy sa curga di la liggéeyal da nga ñaanal ko yàlla kon kooku mel ne moom toppandoona imraatu Imraan ci jox gum jox doomam yàlla ngir muy jaamu di liggéey di xidma di liggéey rek ngir jëm yàlla léegi naka noonu dañuy bëgg jullit ba ne di roy lu mel noonu yi boo defee léegi loo mën rek joxeel sa alal joxeel sa métier joxeel sa temps sa jamono ngir sa heure ngir jëmmi yàlla lépp nga liggéeyale ko yàlla loolu luñ bëgg la ko toppandoo ci soxna seen Imraan soosi loolu la ñuy tuddee xidma waaye dinañ jàng yi ni la gën a jafe ndekete boo ko ñaanee suñu borom mën na ko yombal la meloon ni lu jomb sax ndekete bul jàpp ni dara jomb na ci kàttanu yàlla lu mën a doon jógal ci guddi heure bu guddi ñaan yàlla sellal te am kóolute ne dana wóyu sa ñaan googu situation yow mën a dund bëgg mu soppiku ñaan yàlla mu soppil la ko ñaanal yàlla mu soppil la liggéey booy liggéey te bëgg ko ñaanal yàlla mu soppil la béréb boo nekk te bëgg faa nekk ñaanal yàlla mu jàppandal la lépp loo bëgg nit ko def war a ñaan yàlla lépp jafe-jafe bu mu mën a doon booy dund te neexu la ñaan yàlla mu soppil la ko ñaanal yàlla bu fekkee da ngaa yëg jikko ju nekk ci yow te bëggoo jikko ju neexu la ñaan yàlla mu dindi la ko bu dee ak nay la bu dee ak ragal la bu dee lu mën a doon rek nit ki mën a yëg ci boppam loo xam ne day xam ne jikko jikat nekk na ci moom waaye neexu ko am nga doom mu mel noo bëggut ñaanal yàlla mu soppil la ko nga doom jigéen ju mata si gisu kenn ñaanal yàlla mu jàppandal la ko waaw yëg nga tawat joo xamante ni jëkk ngay dem ci docteur bi rek léegi ñaanal yàlla tawat ji dem nga ba ci docteur yi ni lii kenn mënu ci dara ñaanal yàlla léegi bul jàpp ni dara jomb na ànd ak kàttanu yàlla loolu kon moom mooy xisab Sayyidina Zakariya ak lañ ciy jàng bu dee Yaxya moom daanaka moom xisaam guddul ci ni ko alxuraan nettalee ndax daanaka bu xasee tudd ni may naa ko doom ju ñuy wax Yaxya lam ca nettali ca suuratu Maryam de mooy lim ko digal moom suñu borom ko yaa Yaxya xuzil kitaaba bi quwwa wa aataynaahu l-hukma sabiyya mu ni ko nag téere bii jàppee ko doole daal di wax it ni jox nañ ko xikma ca ba muy doon gone
xikma wa xanaanan min ladunna wa zakatan wa kaana taqiyan defal ko yërmande defal ko ak sell mu doon ko ragal yàlla wa barran bi walidayhi doon nit ku daan topp ñaari waajuram walam yakun jabbaaran xasiyan nekkul woon nit di kuy topp bakkanam de mooy yàlla daal ne wa salaamun alayhi yawma walida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayyan waaye nag yàlla defal na ko ak mucc ca bam juddoo ak buy faatu ak buñ koy dekkal muy ñetti birab yoo xamante ni ci la nit gën a aajowoo ak mucc te it dañuy wax nag ni téere bi moom kenn mënu koo jàpp ak doole te tu danga koo jëkke xam ba noppi door koo jéem a jëfe Imam Ahmad nettali na ba tey jële ci Xaaris al Ashari ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yàlla dafa digaloon Yaxya ibn Zakariya juróomi baat ni ko na leen jëfe te digal ko bani Israil ñu jëfe ko waaye mu xaw ko yeexa jottuli Isa ni ko yow de digal nañ la juróomi baat nga jëfe ko digal bani Israil ñu jëfe ko benn nag nga jotal leen ko mbaa nga bàyyi ma jotal leen ko nee na mu ne ko yaa axi yow sama mbokk man di ragal naa boo ma jiitoo dem jottali ji ko rek yàlla mën na ma ca mbugal mbaa mu muur suuf si ci sama kaw nee na noonu Yaxya daal di dajale bani Israil ci baytil muqaddas jàkka ji fees del mu toog ci aw tund sant yàlla tagg ko ni leen yàlla digal na ma juróomi baat yoo xam daf ma digal ma jëfe ko digal leen ngeen jëfe ko ba ci jëkk mooy ngeen jaamu yàlla bañ koo boole ak dara ndax loolu de mi ngi bokkaale de mi ngi mel ne nit ku jënd ab jaamam ci àllam ju sell waaye jaam ba tàmbali saa bu liggéeyee fab la muy liggéey dem yët ko beneen sang bu bokk te moom mi ko jëndoon kan ci yéen moo bëgg lu mel noonu wóor na leen bëgg leen ko ñu ne ko waaw mun leen nag noonu ngeen demee ak seen borom yàlla moo leen bind di leen wërsëgal kon jaamu leen ko te bu leen ko booleeg dara digal na leen julli yàlla de kanamam daf koy samp mu jaakaarloo ak yow booy julli ab jaamu buy julli bu ne suñu borom a ngi jaakaarloo ak moom li fekk geesuwut kon bu ngeen di julleeti bu leen di geesu Zakariya ni leen suñu borom digal na leen woor te koor day ni ma leen ko mën a misaal mi ngi mel ni nit koo xam dafa yor biteelub misk ànd ak mbooloo ñoom ñëpp ñu yëg xet gu neex ni leen nag xetu gimiñu koor moo gën a neex fa yàlla gëttub misk googu ma leen wax xetub misk googu yàlla digal na leen sarxe loolu it ma leen ko misaal mi ngi mel ni nit koo xam ne ay noonam dañ koo jàpp yeew ko ba mu dëgër indi ko ngir bëgg koo rey mu ni leen ndax mën na maa jotu ñu d'accord ak moom ci jotu gi muy jotu ndànk ak li joxe partout ak lu bari ba bañ bàyyi ko mu dem mu leen ab sarax noonu lay jote nit ki ci lépp lu ko war a gàllankoor suñ boroom digal na leen ngeen di tudd yàlla lu bari loolu nag mi ngi mel ni nit koo xam ni ba tey ay noonam dañ ko doon topp ko ba mu fekk benn sange bu aaru mu dugg ci biir sange wu ca ni leen jaam bi fi mu gën a aaroo ci seytaane mooy na mu gën a baree nu muy tudde borom nit ki lu mu gën a baree ak tudd yàlla gën a aaru ci seytaane kon loolu sange la nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la waxee ni may itam nag naa leen digal juróom yoo xam ne suñu borom digal na ma ko muy na ngeen taqoo ak mbooloom jullit mi na ngeen di dégg ndigal na ngeen di topp ndigal ak gàddaay ak jihaad ci yoonu yàlla képp ku génn mbooloo mi day lu toll ni ab sebre na nga xam ne summi nga buumu kóllëre gi doxoon sa diggante ak diine islaam dara ba nga desi képp ku woote jaahiliya na xam ni ci
ci mbubitum safara la bokk mattum safara ci lay bokk ñu ne ko yow yonent yàlla bi ak doonte day war ak julli sax mu ne ak doonte day war ak julli wax nii ab jullit la dee leen wooye jullit yi seeni tur yi leen sunu borom tudde muy almuslimina almuminina ak ibadallah dee leen wooye ay jullit di leen wooye ay way gëm di leen wooye ay jaam yàlla loolu yi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ma itam digal nañ ma ko digal naa leen ko dëddu àdduna gi nga xam ni moom soñ boobu dëddoon na ko àdduna muy Yaxya ibnu Zakariya dañuy nettali ba tey ne dafa daan wéet lu bari di dem ci àll yi di lekk xobi garab di naan ci ndoxi dex yi di dundee ay njëriñ ci lenn ci jamono yi ba noppi nag jàpp ni di wax ne ana kan moom a gën a xewu man Yaxya yow Yaxya kan moo la ëpp xew Ibnu Asakir nettali na ni ñaari way juram mas nañoo génn di ko seeti ba muy doon gone ba mu génnee ci ngoneem ñu génn ba fekk ko ci buhayratu Ordon nga gis Ordon bañ ko gisee mu jooylu leen jooy yu tar ngir nañ ko fekke ci ak jaamu yàlla ak wërgal yàlla ba ñoom ñaar dañoo jooy yu tar Wahb bu jël na ci Malik ibnu Wahb moo jëlee ci Malik mu jëlee ci Humayd ibnu Qays mu jëlee ci Mujahid mu wax ni Yahya ibnu Zakariya daan dunde ñax da daan jooy ngir ragal yàlla ba dafa mujj jooy yooyu def lu mel ni am aw rëdd wu ñuul ci lex yi Ibnu Mubarak wax na ni nett la moom itam jële ci Wahb ibnul Ward mu wax ne Zakariya dafa mas ñàkk doomam jooju di Yaxya jët fan yoo xam ne gisu ko mu génn di ko sàkku di ko wër ci àll bi ba fekk mu gas lu mel ni ab bàmmeel dugg ci biir sax fa di jooy mu ne ko ay yow sama doom ñetti fan ma di la wër nga ñëw fii gas fi am pax dugg ci di jooy nii mu ne ko yow sama baay du yaa ma waxoon ni ma diggante aljanna ak safara manding mu rëy la moo xam ni la ñuy war pour manding moom la ñuy war pour jéggi ko mooy jooy mooy war waay bi ñuy war ngir dog diggante aljanna ak safara mu ne ko jooyal yow sama doom yaa di jooy ñoom ñëpp Ibnu Asakir wax na ni Yaxya daana wax ne waa aljanna duñu nelaw ngir bànneex ba ñu nekk ak xéewal yi ñuy dund naka noonu it yellut ci siddiqoona yi ñuy nelaw ngir li ñuy yëg ci xéewal ci seen xol ci cofeelu sunu borom wax nañ ko ba doon ay jooy la sababu rayug Yaxya li ñu wax nag ni moo sabab ñu ray ko tudd nañ ci ay asbaab yu bëree bëri waaye li ci gën a siiw daal mooy ñenn ci buur yooyu mu jamonoonteel ca Dimashq da ci am buur bu bëggoon a denc soxna sumu aramanteel wala daal koo xam dëgganul mu di ko takk Yaxya tere ko loolu nag des ca xoolu soxna si ba ñu demee ba jaxasoo ci nañ ko bëggee mu ne ko loo bëgg tey ñaan ma ko may la ko mu ne ko dereti Yaxya laa bëgg nga may ma ko buur bi daal di yabal kooku mu may ko mu daal di yabal moom jigéen ji ku ko rayal Yaxya indil ko bopp bi def deret ji ci benn verre waaye wax nañu ba mu ko defee ca saas la di fàttali jigéen jooju daal di àll ko am ñeneen ñu ni dafa am jigéen ju ko bëggoon moom Yaxya yónnee ci moom mu bañ ba mu demee ba naagu xam ni mën ca jot ci Yaxya mu def ci ay fexe ba ñaan ko buur ba mu may ko mu yónni ñu ray ko indil ko bopp ba def deret ji ci benn weer wax ka ñuy wax Saïd ibn Musayyab wax na ni mboxti na sar ba mu ñëwee Dimashq dafa fekk deret Yaxya di fuur mu laaj ñu wax ko mu rey fa 2,4 nit ngir jote ko deret jooju fuur ga doog a dal wala nag isnaad bu wér la ba ci Saïd ibn Musayyab kon
lañ cey dégge mooy moom Yaxya ibnu Zakariya ñu ngi ko rey ca Dimashq xissatu Baxt Nasar it leer na ni kon ginnaaw Isa la amoon ni ko Xata ak Xasanul Basri waxee wala alam kon loolu mooy liñ doon jàngat ci xissab Zakariya ak Yaxya boo beneen incha allah ñu àndi xissatu Sayyidatina Maryam ndax ñu mën a dugg nag ci xissab Sayyidina Isa alayhi salaam jàngat ko jàngat dine nasaraan jeeg nañuy doxee ak la ci aju ñaan yàlla mu def nag dégg ak topp ak jëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu